salaam ma ñëw ci Sénégal incha allah waaw politique bu Sénégal ndeysaan daa yi naxante bi bari na lool waaye nag ñun bettuñu man moom waxoon naa ko ñëwoon naa leen après élection yi lu bari dina leer te transement yi dina bari lool te jeexaguñ nag ñu ngi ñëw ak warkat yëpp dañ leen a feeñ c'est-à-dire que Macky Sall dafa am lu jafe. waaw dafa mën naa sax dafa réussir li mu waxoon ne moom maanaam opposition bi yëpp lay tas ñëpp tasaare na leen tasar ñenn ñi récupéré na leen. dil bi muy commencé woon ca la ma waxoon rek 2019 ci Abdoulaye Wade mi seen bàyyi ci la ji bi commencé 2019 ba def na Macky Sall dafa sàcc élection yi Abdoulaye Wade nekkoon di complot ak moom ak Karim Wade ma nekk Qatar ak Idriss Seck ñi nga xamante ne ñun moom la ñoom jàppale benn dil la woon. donc waaye nag wóoruñu Sénégal yi seen bopp lañuy nax bis kanam lépp dina leer loolu nag moo continué ba léegi nii léegi Macky Sall aw dafa aaj politique ba pare récupéré ak ponkal ma xam si maanaam bu mën a politique mu Idriss Seck nekk ab wotkat nekk transformation bu ngand am xel nag ba pare xel mi yor xel mu baax ndax xel mi bu ne xel bu baax da ci jëriñ Sénégalais yi jàmm ci yàlla waaye déedéet intérêt personnel kese moo ko indi Macky Sall mii intérêt personnel kese moo tax mu ànd ak Macky Sall li muy ko li muy yokk Macky Sall wax la ma Idriss Seck lan la def ci 1 an 2 mois yi bi nga ko falee ba léegi ëpp na ko sax 1 an 6 mois laa yor parce que man na ndax novembre le 1er novembre la woon 2020 ba 2021 mu nekk 1 an noonu ci 2022 donc tey moom lan la waa Sénégal wax la ma keesam ngee mag yow Idriss Seck nee na ma lii la ci def lu dul ab séddoo xool ñi ko jege ak ñi ko neex mu leen ci compal ak ay benn yu néew wala ay mbokkam ay mataar dafa daal amul leneen yu ñuy dafa jëriñ Sénégal yi du social du dara nga laa lay xamal ni tus dox Idriss Seck dafa na ko waa Sénégal ci position bii nii léegi xamal la la yóot daa rek Macky Sall dafa premier ministre lépp intérêt boppam kese yàlla xam na ko gars yi ngeen xam ne yéen ñi nga xam ne dañuy transmis Idriss Seck yëpp jaar képp ngeen jaar baa ma fal ma yow dañuy leer na tey fekk na par exemple nii avant élection yi nga transmis woon te doo gañee mairie Birina yéen ñi di nag di war a ñëw ñun dara duñ ci bett ndax diir bi fa yàgg Karim Wade bi ñuy wax nii bu ñëwee tamit dëkk Macky Sall bu leen bett loolu bu leen bett parce que bàyyam moo jël diir bi yàgg na Idriss Seck ak bàyyam ak Macky Sall ñoo jël diir bi yàgg na loolu bu leen bett waxoon naa leen ay Pape Diop yi yëpp dañuy transmis waxoon naa leen opposition bi ci la sooy passé mel ni Barthélémy Dias kese moo ci candidat Dakar yi damay noonu candidat Dakar yi mel ni Barthélémy Dias kese moo ci nekk ci opposition bi yi des ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal te tey leer na ay gëm sa bopp ak ay ñëpp li ñuy def nii ci li leen mën a ñi dara du ci dëgg te tey di xew Guédiawaye dëggal na loolu Ahmed Aïdara rek ku ne xam na ne tey jii fekkoon ne opposition bi nekk Guédiawaye dañu ko jàppale tey kon tey dana am majorité tey ci conseil yi mais tey benn bokk yaakaar dafa am ni tey jii business la jënd la wor gi nag mooy waa PDS ñoo wor ak waa gëm sa bopp loolu mooy dëgg c'est la vérité donc tey ngeen xam ne seen tëgg yi ngeen nekk ak tappale yi ngeen nekk nii lépp dina leer Sénégalais yi wax naa leen gars yi yow nañ Sénégalais yi gëmuñu nit Sénégalais yi procès lañ gëm gëmuñu Ousmane Sonko de gëmuñu Barthélémy Dias yàlla xam na ne gars yi procès lañ gëm si Ousmane Sonko procès bi nii su gars yi demee ba mu leer na kii procès tappale la gars yi nañu koy tege xool ko am procès bu wax na ngir Sénégal la gars yi Sénégal mooy lañ ñëw donc tey fii kenn ndax kenn tey ñii def ay pexe pour jëm bëgg a tëj Barthélémy Dias pour leen récupérer mairie bi tëj ko sax intéressé leen ñoom Dakar lañ bëgg a récupérer Barthélémy Dias nag moom gars yi fu ñu koy xel moom macha allah tey moom am na fit voilà donc li des nag mooy gars yi dëggalee seen bopp muy Sonko gars yi ñu deuxième ñu koy soliwaat li bi mooy seet ci pexe lañ nekk léegi
complot bi bari woon na léegi danañ ci seen bàyyi mooy français yi fa lañ dem léegi di leen RFI dafay tappale tal donc tey yow moom na woon fa woon rek taxawal fi nga taxaw rek Ousmane man loolaa lay conseillé loolaa lay digal aussi quoi voilà tappalekat yii nii yii nekk nii yàlla xam na ne li nga nekkoon bu si changé yotaa ñu ngi sa kaw yow bat loolu na leen leer Karim Wade bi coow nii yëpp seen i pexe la ñoom rek li ma leen xamante ne di ko waxaat ndaw ñi di ko wax waa Sénégal moom ñu xam ne suñu dëkk bii nii kenn duñu koy ñëw defaral kenn nañu ñëw xeexal Ukraine seen problème bi la muy métti ay bomb di fa wàcc ay saar di fa wàcc waaw ñëpp a ngay daw génn étranger ya ñëpp daw nañu génn gis naa léegi ñoom kese fa des man ci image ba gisuma benn étranger wax ne maanaam jël na arme na day jàppale waa Ukraine gisuma ko xanaa fexe daw génn kay nga def kon tey da nga xam ne réew mi lu métti te lu mu neex ñun la te ñun la mooy ñi ci ëpp solo mooy jeunes yi mooy xale yi ñun ndaw ñi yàlla may nañu sax ay ndaw lañ Macky Sall waxal na ko bopp ma démb de dégg ngeen ko kon tey lu ñu am rek ci ñun waaye nag nañ ko teg ci xel ak ci xam-xam ak ci ful ak ci fayda ak ci dëgg man loolu rek moo ñu ma intéressé voilà bu ngeen wax foofu li leen ñaanal jàmm sama di sàkku ci yéen di wax rek fu may tëjee mooy ñi nga xamante ne dañuy dem ci sama papa wala sama papa moom xam na ma di ko boole ak man pour mu napp ko problème mu laaj ka man laaj ka amu problème ak yow man amu problème ak nit yàlla xam na ne lu ma la yéene laaj ka barke alxuraan yàlla na la si jiitu ak keneen ku dul yow man li ñëpp bokk ay ñu jël ko di ko séddoo man loolu laay kaas loolu laay xeex loolu na leer dem nañ ci sama sëriñ dem nañ fu leen neex man li may wax ne dëgg rek laay wax ñi nga xamante ne maanaam dañoo nekk ci internet bi bon dama xas wala ñu may wax lañu ñaaw ñun ay victime la leen jàpp dama leen yërëm ndeysaan parce que ñoom maire laajka bi ñu topp mu leen di may ay 100 000 ak 25 000 yàlla xam na ne bu ngeen góorgóorlu woon yéen di mayee 100 000 comme moom gëm leen yàlla gëm seen bopp tax na fii koo fi yaakaar yàlla la yaakaar dara jomb leen ay ndaw ngeen gëm leen si bopp dem liggéey te bàyyi laajka bi ngeen di coom man li ngeen wax nii man moom xuloog man yombul parce que man du ma tontu loo mën a wax dama la tontu parce que man li may wax nii yàlla kese tax ma koy wax ku ma ciy mere ku ma ciy jàpp ku ma ciy xas kooku sa problème la mais man du ma la tontu en tout cas daal yéen ay victime laa leen jàppee yéen ñi may xas dama xam ne da ngeen di comprendre ndeysaan parce que ñun li ñu def nii yéen lañu koy defal kon tey bu ñu ñëw tuyoo di ñu xas ñun ñun duñu métti daal dañuy gëm ne ñun lii yàlla rek lañ ciy xaar ak fayam yàlla lañ ci xaar mu sàmm nit yi waaye régaluñ ci kenn ci dara nag voilà li moom fay yàlla ci xaar xaaruñu ci dem ku nekk ci gaay rek ay waaw loolu xaaruñu ko ñu koy ngir yàlla rek nekk li war a nekk voilà donc loolu laa bëggoon a leeral foofu man kenn mënu maa jëmale si ak kenn kenn mënu maa tey wax sama xalaat ak li ma gëm personne mënu ko loolu na leen leer yéen ñi nga xam ne maanaam da ngeen attaqué bon mooy ngeen commencé attaqué amul problème boobu voilà ñu leen ñaanal jàmm si la sàkku yéen di wax rek li may tëjee mooy sunu ndaw ñi yàlla xaar àjjana mooy nit ak ñeent yi faatu woon ci événement yi amoon mars 2021 bi yàlla xaar àjjana yi gën a kawe ak seen sallallahu alayhi wa sallam te ko ren yàlla dellu si jàmm yàlla guerre bi jàmm parce que guerre bi ni nga xam ne bu yàggee suñu ñëpp lay métti ndax ku xam ne ne Ukraine bokk na ci dëgg yi maanaam yi ëpp doole ci ñi nga xam ne maanaam par exemple ñoo doon bay bale bi ñuy defaree mburu déjà affaire bi fépp lay méttee guerre moom aana suñ fenn parce que bu nekk nii bagage yi day tag moom daal guerre bi ñëpp ko yëg ci ñëpp lay métti ku nga xam ne ne Russie Allemagne moo ko doon def gaz ak dëkk yu bëri ci bi ak yeneen ak yeneen yoo xam si maanaam par exemple ay marché yoo xam ne maanaam ñëpp dafa taxaw temps yi na guerre bi ñëpp ko yëg ci ñëpp lay métti donc day li ñu ñaan jàmm ndax jàmm moom ci la lépp xaj voilà jàmm ci la lépp xaj yàlla may jàmm yàlla may sutura yàlla yëg Sénégal borom ci àdduna bi yàlla mën na ko yàlla defal waaye nag nañ gëm suñu bopp waaw moom maanaam yàlla bay sa tool loolu wala fi wax waaw nañ ci nekk te gëm ko te xam ne dara jomb ñu incha allah jaa ngeen def ñu leen incha allah baax a baax jaajëf merci jaajëf